bu dee yaa ngi doog a seetaan suñu vidéo bul fàtte abonné liker partager parce que ça nous aide vraiment. président toogoon nañ fii ma ne la tali bi jëm Dakar jógee Dakar national numéro 1 ak bi jógee Ziguinchor ñaar yëpp dañoo ñëw ba 350 mètres ñaseen ñu teggi ñu nga waxoon ne danañ ko fi def ba léegi defuñ ko fi lenn xam naa ko bu leew na ñaseen amul goudron fii Kaolack du ngeen fi am dara waaye nag 31 décembre bu ngeen ko deful man danaa ko def 31 décembre rek imba ngeen def ko wa imma incha allah ñu luyee machine ñu ñëw ñu defar ko ndax jafewul waaye fi alaaji Abdoulaye Niass bàyyi Niass bàyyi khalifa Niass bàyyi alaaji Mor Seyna bu Niass tëdd ak i doomam kenn mënu koo siyaara ci yaaroo ci ay ngamar ngàpp boo déparé bëgg a jóge ci tali bi dem Niassène ki déparé ci auto bi dem Fatick dana yegg Fatick te fekk yéegoo 350 mètres ndax ngamar ngàpp yu bon waxoon naa ko waxaat naa ko dootuma ko waxaat yow nag président Ahmed waaw dama lay wax ne la gëj naa laa gis rek waaw defal ndànk rek xam nga waaw yow xamante nañ bu baax waaw xam nga ne sama xarit nga waaw waaye xam nga ne am na loo xam ne tam man duma ko nangu mukk si àdduna d'accord mooy wax boo xam ne ni nga ko tegee la d'accord bu ñu amul dara Kaolack garaawul bu fekkee loolu nga jàpp problème bi ngay wax maa ngi koy doog a dégg ne dafa am 300 mètres yu war a yegg ci lew na waaw maa ngi koy doog a dégg laa wax man mii kon kay da ngay wax rek xëy na waxoon nga ko nga baamtu ko sama kanam li nga wax laa wax ñu def ko waaye nag xam nga am na nuñ koy defee li nga wax laa wax yaay bàyyi réew mi loo wax noonu la waaw kon nag jubóo nañu loo wax d'accord naa président loo wax d'accord naa léegi nag imaam arab yi mooy waxal kër gi man nag président yow dinañ gisee léegi yow ah kon jeex na loolu laa noonu laaj wa salaam monsieur le président dafa désolé waay lañ naan njuumanoo sant mun a wele bu dee yaa ngi doog a seetaan suñu vidéo bul fàtte abonné liker partager parce que ça nous aide vraiment.